salaamaaleykum la famille salaamaaleykum la famille salaamaaleykum mbokku Sénégal salaamaaleykum mbokku Gambie comme d'hab ba léegi yaa ngi sa canal famille 221 TV guys ak sa frère le Sénégambian boys Mr Thiam. Actualité oblige journée bu tey gis ngeen nu mu demee ak la convocation de monsieur Barthélémy Dias tey fa nga xamante ne moo nekkoon ca tribunal. Bon mu ne convocation boo xamante ni depuis que annoncé nañ ko. Gis ngeen gars yi ñu ngi wax opposition côté Yewwi Askan Wi ñu ngi génn par la voix de président Ousmane Sonko ñuy woote résistance Khalifa Sall tamit de son côté c'était pareil comme juste pour dire que benn partie opposition bi ñoom li ñu woote mooy résistance bi nga xamante ni Barthélémy Dias dem na déposer sa candidature pour jël li nga xamante ni mooy mairie bu Dakar subitement mu recevoir benn convocation wala bokk ñu oo ko mairie pour déclarer li nga xamante ni mooy mbiru njaaga mi nga xamante ni moom moo décédé woon ça fait presque 10 ans ci ay jàmbaarloo yu amoon diggante Barthélémy Dias ak quelques askan wi féeti woon ci côté pouvoir bi ca jamono jooju gis ngeen tey li ñu doon éviter li ñu doon xalaat ni que dina am par rapport ak ces événements de mars alhamdulilah ba yegguñu fa donte gis nañ tey askan wi génn nañ ànd ak président Sonko Khalifa Sall Malick Gakou tamit était de la partie Déthié Fall tamit ràññee nañ ko fa trop mais man li may nakarlu lenn la mooy ni que depuis que annoncé nañ depuis bu ñu annoncé ni Barthélémy Dias oo nañ ko au lendemain bi nga xamante ni déposé na li nga xamante ne mooy sa candidature pour la mairie de la ville de Dakar coow li bëri na xamoon nañu ni lii dina am mais gisoo benn kilifa diine wala benn kilifa aada bu génn def réaction les gars c'est vraiment important damay faral de ko wax ma ni leen Sénégal mu neex mu nakari ñu bëgg ko ak ñu bañ ko bëgg li nga xamante ni mooy kilifa diine yi le pouvoir religieux constitue li nga xamante ni mooy le 4e pouvoir au Sénégal kooku ñu bëgg ko ak ñu bañ ko loolu la yàlla dogal loolu mooy li am léegi su fekkente ne ni li nga xamante ni mooy le pouvoir religieux bi nga xamante ni man dama jàpp ni ñoom ils sont le 4e pouvoir au Sénégal lu mel ni dafay am pour man war nañoo génn ñu alerter war nañu leen dégg ñu wax ci mbir mi bien que ku wax dañu naan Macky Sall neexutoo waxal parce que kilifa diine ñi yàgg nañu wax mais ñenn ñi dañu jàpp ni à chaque fois que bu kilifa diine yi waxee dafay mel ni da leen di dumo yi dafay mel ni du leen may nopp bu baax léegi du coup ñëpp dañuy noppi di toog di seetaan après bu askan bu jógee génn réclamer li nga xamante ni mooy seen ak mooy seen yelleef bu askan bu jógee ñi dañuy xeexuñu parce que Ousmane Sonko la ñu àndal xeexuñu parce que Barthélémy Dias la ñu àndal xeexuñu parce que Déthié Fall wala Malick Gakou la ñu àndal mais dañuy xeex pour li nga xamante ni mooy dëgëral la démocratie sénégalaise. Encore une fois le Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni dañoo nekk référence en termes de démocratie ci Afrique ba ci sax ci àdduna bi boo mësaan wax Sénégal xalaat bu rafet wala image bu rafet bu ñu njëkk am ci Sénégal mooy la démocratie bi nga xamante ni c'est une démocratie qui a toujours demeuré au sein du pays léegi nag benn Macky Sall bu ñëwee. bëgg ne moom avec son régime bëgg ne dafay yàq boobu démocratie les gens ne vont pas le laisser faire bu fekkante ne ni dañoo faagaagal Khalifa Sall ba élection présidentielle yële jàll ma Khalifa Sall mën na ci bokk su fekkante ne ni dañoo faagaloon ki nga xamante ni mooy Karim Wade ba tax na actuellement il est exilé kenn xamul ci lu mu nekk ñu toog di seetaan la même chose mu dal Ousmane Sonko ñu toog di seetaan la même chose mu dal Barthélémy Dias en fin de compte après ñun ci ban Sénégal la ñuy nekk ci ban situation politique la réew mi di nekk est-ce que opposition dina amati sens mu am ci dëkk bi su fekkente ne yow tu es de l'opposition à chaque fois nga jël benn prise de position wala à chaque fois nga féetewoo ci côté boo xamante ni ça n'arrange pas le gouvernement en place yow tañ lay faagagal en fin de compte ça veut dire tout simplement que le Sénégal demeure un pays boo xamante ni mën na nekk un pays républicain mën na nekk un pays démocratique mais sans opposition en fin de compte ñëpp nag mënuñu fare ci côté Macky Sall ñëpp mënuñu fare ci côté nguur il faut que mu am opposition dans un pays bu ñu demee ba dëkk ba mu mënti doon ñu dem ba opposition amul ci biir dëkk boobu noonu xam nga ne le pays va sombrer dans un
chaos catastrophique parce que sàcc yëpp lañ dem rajo du côté du pouvoir bu ñu demee ba opposition amatul ci dëkk xam leen ni sàcc yëpp dem nañ ranger du côté du pouvoir après qu'est-ce qu'ils vont faire ils vont partager le petit gâteau bi nga xamante ni mooy le Sénégal dañ koy pàcc ji kii bu jëlee ni kii jëlal kii bu jëlee ni kii jëlal moo tax opposition dafa am solo mu am ci même réew rawatina nag mu nekk benn opposition boo xamante ni c'est une opposition farouche opposition boo xamante ni amul benn tiitaange du am benn njaaxital ngir jàmbaarloog ñi nga xamante ni ñooy le parti au pouvoir en tout cas man journée bi tey ce que je déplore li ma ciy métti mooy tekkaaral bi nga xamante ni kilifa diine yi tekkaaral nañ ko te maari day taal mbir bi bu demoon ba am fu mu toll ñoom ñoo njëkk a génn dinaa ndaw ñi dem leen seen kër dinaa ndaw ñi bàyyi leen ni nu mel ak yenn presse yi nga xamante ni peut-être bon sentiruma sax seen présence ci événement d'aujourd'hui alors que waroon nañu mën a gën a sentir seen présence gars yi loolu mën na comme vidéo bi tey fii ci Canal Family au 221 TV dinañ ñëwaat gën a yaatalaat li nga xamante ni mooy les faits saillants de cette journée d'aujourd'hui journée bi nga xamante ni li ci gën a marqué mooy convocation bi nga xamante ni monsieur Barthélémy Dias amoon na ko au final ñu renvoyé ko ba mois de décembre respecte les gars comme d'hab ni mu koy faral di waxee la famille je vous love